244.com. empoisonné ma yooyu moom c'est ay intox yooyu moom c'est pas vrai quoi man j'étais très bien traité si kaso bi ñun ñoom ñu ngi woon si jàmm Soma Diagne dafa doon tibbal ay boolu laax yu baax ay ceeb yu baax ceebu ñebe yu baax Soma Diagne dañu doon indi chaque fois ñun di lekk ba pare ñoom du jël ñu tuddee gi aussi dañu jëloon benn traiteur bu indi plat yu baax man dama doon toog di commandé ku mu nekk hôtel naan tey maafe laa bëgg suba dama daa ne amoon benn problème si kaso bi sérieusement waaw yamatuñ naanatuñ ba mandi ay jigéen di wësi nañ teg ci ay charrette ay gis ay centre de santé yoo xam ne amul sax compresse ay problème ambulance di am ay jigéen di takk ay charrette ñu ni teg ci ay charrette ñuy wësin donc yooyu yëpp am ci Sénégal ba noppi jafe-jafe yi Sénégal yi di ko dund ay nit nekk ci beneen côté bi di fowee ay milliards ñëpp gis nañ ko yàq alal bi comme pas possible sàcc gu miti la Sénégal yi le pouvoir bi nekk fi sàcc boo xam ni dafa doy dafa jéggi day léegi sax dama ni sàcc dañuy juuroo sax parce que maa tay la parce que ku dem ba nëbbatootoo nga sàcc ñu xam ni sàcc nga mu leen ni sàcc ngay porter plainte loolu maa tay la donc alors loolu mënuñu ko gis rappeur war ko kaas war a taxaw wane rap en fait loolu mooy rap en réalité ñoom rappeurs yi ñu dajaloo dem taxaw ci kanamu président de la république di fa wax bay négocier ay sorties nit wala ay sorties diw nañ ko bàyyi ak duñ ko bàyyi. maintenant li si nekk ñaar la il faut président du Sénégal mooy les hommes politiques sax laay wax parce que après dafay jógee keneen ñoom ñoo xam ne hip hop le rap du administration. amul directeur général c'est la rue baromètre bi xam fa la nekk ci benn booy buy saayfa bu nekk ginnaaw raay instant yi di saayfa benn booy boo xam mi ngi nekk ci xuut bi di improviser foofu la baromètre hip hop nekk kenn moomu ko ñoom mën nañ taxaw def loo xam ni dem ne dañuy yóbbu turu hip hop or que yóbbuwuñ dara ci hip hop bi parce que le rap en réalité ñi nekk ci kaw sax bu ñu nekk tuuti underground yuqu rap bi maanaam vrai secret hip hop bi maanaam li ci nekk dëgg naan sax ñoom duñ ko maîtriser duñ ko xam moo tax boo seetee animateur hip hop foog muy dafa mel ni comme day réinstallé waat ay affaire am pour mën a xam ñi nekk sa rap noonu lay doxee donc ñoom nañ xam ne ñi demoon foofu amul benn njëriñ bu ñu amal état du Sénégal amul benn njëriñ depuis état du Sénégal bi mu ñëwee di joxe ay subventions di woo rappeurs yi chaque année ñu jox la 4 millions 5 millions c'est la rappeurs yëpp bàyyi kaas bi rangale seen pot taxaw buntu pare di yalwaan ñoom ñëpp mais gàcce la ci xumaan gàcce la ci nu mu tudd non pas xumaan Matador ay mag laa lay wax de gàcce la ci Baye Souley sama grand dama ko respecté sama sœur la takk sax ah gàcce la ci Baye Souley ñu ma wax ni ay old school lañ gàcce la ci non pas déggati ñooñu ay déggati kese rek audience la ak président Macky Sall déggati xam-xam kese la yàgg na révélo président Macky Sall gàcce la xumaan rek li mu am li mu def ci hip hop xumaan kese rek waroon na am gàcce yi Tafa bu Dabarens di ko présenté président du Sénégal Tafa bu Dabarens di présenté xumaan président du Sénégal Matador au secours ñoo xam dañu yàgg œuvre ci hip hop ñuy sàggan ba Tafa bu Dabarens di leen présenté président du Sénégal donc y a problème quoi en réalité loolu rek problème la parce que heure bi waroon na fekk ñoom Matador bu Sénégal jaaxlee ñu woo ko mu ñëw toog Macky Sall di ko muy expliquer Macky Sall dans les rêves ba génn si xumaan pareil dégg ci pareil parce que ñoom ils ont œuvré dañu liggéey bu bëri ci hip hop bi dañu wax dëgg rawatina nag Nit Dof nekk koo xamante ni li mu def ñëpp gis nañ ko te bokk na si li tax ñu arrêté Nit Dof parce que ñoom dañu créé affaire clan pour xeex Nit Dof xam nga ñu utiliser xam nga Sénégal rek ñoom dañu mën a war pour xeex Nit Dof moo tax ñu dugg si ñu dugg noonu yëpp mais pour mu leer leen hip hop Galsen bi gëmuñu Macky Sall ànduñu ak état te ñu ngi fi di rap di teewal hip hop réel hip hop donc loolu aussi c'est très important. seeti nañ ko récemment nitu dëgg dem na seeti ko quoi mu nekk nit koo xam ni dañ ko respecté naw ko parce que man des fois damay toog ma ni mais il est brave parce que Ousmane Sonko wax dëgg yàlla nañu waxante dëgg Ousmane Sonko li muy dund Sénégal mais metti na quoi te lan moo tax mu koy dund Sénégal kese moo tax mu koy dund loolu kese moo tax mu koy dund te képp koo xamante ni yow da ngay xeex injustice war nga jug taxawu Ousmane Sonko wareef la te jot na quoi toogaay bi doy na seetaan bi doy na parce que nag trop c'est trop li war a naan bët bu rusul day toj parce que li nit ñi ñoom pouvoir bi li ñu comprendre mooy c'est une révolution en réalité c'est pas de la politique c'est pas de la politique c'est une révolution bu ñu demee ba jaaykatu gerte bi taf ci potu gerte bi photo Ousmane Sonko nga xam ne lii c'est une révolution politique bi dem ba yegg ci niveau boo xamante ne kii wax ci politique jàngul mënul lire mënul bind turam nga war a xam ni lii c'est une révolution il faut nga nit da ngay réfléchir quoi ñoom nag seen problème Macky Sall moom moo nekk ci xeetu politique bi muy politique noonu moom mooy ci last président bi moom mooy ci last homme politique bi moom foofu lañ toll tournure la Sénégal toll tournure boo xamante ne Macky Sall mënu ci dara affaire day changer par force du Ousmane Sonko jóge woon fii dama ànd ak Macky Sall sax nii lay demee Sénégal day changer rawatina nag mu nekk nit koo xamante ni actuellement
yàlla def na il a compris ba pare ca mu matee liñ ko toppee nag wax dëgg yàlla peut-être am na yu point yoo xam man xëy na ànduma seeg moom mais li ëpp ci li muy doxal ñun ànd nañ si s'il s'agit de idéologie Pastef ak Pastef bi mu àndal idée bi muy demee ñun loolu gëm nañ ko te dañ ciy adhéré à 100%. léegi nag meeting bi ah dafa nekk rek luy won état bi ne ko voilà c'est le peuple qui est là affaire bi c'est le peuple qui est là comme gatsa rek parce que foofu lañ toll. léegi nag man damay wax Macky Sall président Macky Sall wax ko ni ko léegi kilifa diine yëpp il paraît que am nañ ñu wax ak moom kilifa diine yi wax nañu ak moom faalewu leen te man si vous vous rappelez bien mars fii laa taxaw ma ni waruñu bàyyi benn doomu Sénégal dee ba pare ñu naan nañ ko bàyyi mu yeggale mandat suñu kaw la koy yeggale suñu kaso yi ñuy dund nii yëpp mars moo tax Macky Sall dafa nekk di fayu Macky Sall ñeele buy xeex ay melentaan ku xamul Macky Sall dalay bëgg sax da nga koy xam léegi nag moo tax may wax Sénégal jeunesse sénégalaise bi nee Ousmane Sonko waruñoo gën a gore parce que liñ koy jiiñ ay viol ak ay diffamation ak ay nu mu tudd ay naan lu ne jiiñ nañ ko Ousmane Sonko lu nekk ñu ngi koy lamb incha allah di nga xool ci procès Mame Mbaye Niang bi li mu am Mame Mbaye Niang le 2 ci loolu la ñu bëgg a langaam parce qu'ils n'ont rien absolument rien du tout ci Ousmane Sonko amuñu dara ci Ousmane Sonko dara amuñu ko ci Ousmane Sonko moo tax ba léegi ñi ngi làmb fu ñu mën a jàppee Ousmane Sonko parce que pour éliminer adversaire boo xam ni adversaire politique boo xam dafa taxaw ne moom dafa engagé wu pour Sénégal ñu sacrifier njabootam yëpp chaque jour man damay defa l'autre jour maa ngi gis benn photo bu ñu dugal ci télé bi benn montage mais man ni ça m'a fait mal bu ma gisee photo dafa ma metti quoi man ni lii c'est-à-dire lan moo jar lii lu tax lii te posez-vous la question lu tax defuñu ko yeneen homme politique lu tax moom kese lañ koy def parce que fa mu dut baaraam foofu moo baax parce que moom mooy candidat bi nga xamante ni au moins moom mën na rassembler troupe yi fi mën a jógee système bii nii quoi après si boobu ñu jàkkaarloog moom ñu imposer ko li ñu gëm man loolu laa gëm quoi man moo tax ñu ne on est à 100% avec lui waxuñu ay boo ko laalee dinañ la laal de ñun dépassé nañ boo ko laalee dinañ la laal boo ko xoolee dañ lay duma ñun foofu lañ toll ak Macky Sall bu ko xoolee rek dinañ ko duma te loolu amuñ ci ragal parce que dañ koy def pour xeex injustice defal nañ ko les jeunes de Colobane 2013 ñu tëj ñu ci kaso bi ñu xeexal leen defal nañ ko imam Ali Badara Ndaw ba tey gis ngeen dañuy taxaw waxal ko te moom la ñuy defal Ousmane Sonko defal ko keneen ak keneen ak keneen rawatina nag Ousmane Sonko ñëw boot yan bu diis ku ne war a gore jël ci sa pàcc teel ko sa bopp pour jàppale ko yan bi woyof parce que metti na ñi ngi jaay seen ngor ñi ngi toog ci internet bi di fenn ñi ngi wax lu nekk pour jaay benn nit boo xam dafa sacrifier addunaam pour sauver ce peuple là na Sénégalais yi gore ñu ànd booloo ne boo ko xoolee dinañ la duma na ngay bàyyi ay boo ko laalee parce que ku laal da ngay jege parce que moom président Macky Sall il a la gendarmerie la police ak suñu diggante ak moom ñun nag le peuple ñooy nekk ñun suñu diggante ak moom suñu diggante ak Ousmane Sonko ñun le peuple sénégalais te nitu dëgg ci kanamu rang yi lay taxaw premier sape on est prêt à tout pour libérer ce peuple là et Ousmane Sonko kenn du ko laal te day nekk président 2024 day bokk bàyyi force day nekk président Sénégal man loolu laa gëm man du ma wax loolu laa gëm te ku mu neex seetal fu la neex dem leen ku la neex Macky Sall ak ñi mu àndal ak activiste kenn amalul dara lu mun toppee Ousmane Sonko amul bu ñu impressionné na non est-ce que vidéo c'est pas vrai amul du manque de respect du dara mais Adji Sarr dafa intelligente bu muy enregistré di ko filmer sax déjà te loolu amul c'est pas vrai te nit ñi nañ comprendre loolu ñu ànd booloo te bàyyi ñu déstabiliser focus 2024 Ousmane Sonko day bokk Macky Sall du bokk ñaar yooyu la ñaari du bokk yooyu la day bokk du bokk Macky Sall du bokk Ousmane Sonko day bokk point ñu taxaw ci ferme kenn du ko laal kenn du ko jege kenn du ko xool parce que Sénégal nag ñoom moomuñ ko moomuñu police moomuñu gendarmerie moomuñu Sénégal loolu daal laa am point yoo xam ne vraiment bëggoon naa ko wax si Ousmane Sonko quoi ñun il faut pas ñu ñuy distraire nañ concentré focus ci essentiel Sénégalais dañu nekk si ay détails yoo xam ne amul sens ay nit ñoo sacrifier seen àdduna ñu leen wili pande di monter ay photo sexe di leen yàqal di yàq seen der di wax lu bon di leen tëj ci kaso bi ay nit ñoo sacrifier seen àdduna pour loolu mais loolu en fait ñun Ousmane Sonko bu nekkul président actuellement nii mooy ñun suñu génération mënuñu yore dara ku ci nekk ku jàpp ni instant yi Ousmane Sonko ngay xeexal nanga sa bopp ñun ñëpp suñu vie mi nga àndaay Macky Sall bu fexee ba jàppee Ousmane Sonko ñun ñëpp on est foutu man maa wax loolu te na ko Sénégalais yi xam na ko jeune bu nekk xam te képp kuy activiste nga moo xam politicien na ko ñëpp xam parce que li mu bëgg mooy toog ci pouvoir ba keroog mu neex ko te Macky Sall bu toogee ci pouvoir mooy on est foutu donc le combat fi ko yàlla def mu nekk fa na ko nit ñi xam ñu xam essentiel ñu nekk autour de l'essentiel ñu jëm fi jëlee Macky Sall ci fulla ak fayda ci ni ko constitution bi waxee nul ne peut faire plus de demandes consécutives ci xeex ci fexe ba ci tribunal bi ñoom ñu respecté justice pouvoir judiciaire moom boppam comme ni ñu ko waxee ci république ñu fexe ba assemblée nationale moom boppam comme ni ñu ko waxee ci république ñu fa pouvoir exécutif bi bàyyi di piétiner ak di jaay doole parce que ñii yàpp bu toll ñu taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ay waxu troisième mandat ak ñun li ñu daj ñun 2012 fii ci dëkk bi ñëpp gis ko non il faut mu xam ni ragaloo wuñu quoi mënuñu wàññi centimètre
il faut Macky Sall xam ni on est prêt te tey lañ gën a engagé ci jàkkaarloog moom loolu moom vraiment bëggoon naa ko souligner ci procureur dama ko xool rek gis Me El Hadji Diouf zappé ko pour man benn Seck la da am Basirou Seck santul Guèye man Seck laa ko sant leen santul Guèye comme mënul sant Guèye ku sant Guèye da ngay nekk gaynde Guèye day nekk gaynde waaw Guèye da ngay nekk gaynde quoi Basirou Seck la sant waaw. Sur la Senati 44.com.